أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم وصلاة الله وسلامه على من أرسل ولم يرسل إلا رحمة للعالمين سيدنا محمد وعلى آله وصحابته أجمعين ومن اهتدى واقتفى بهديهم إلى يوم الدين رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي mbokk jullit yi ñu ngi leen di nuyu di leen ziyaara di leen balu àq te di leen bal àq di leen ñaanal jàmm di ko sàkku ci yéen di ñaan borom bi bale muy sunu borom bi tabaraka wa taala yàlla nañu boole bal seen bokk góor a sàmm dellusi nañ ci kàttanu yàlla ak mbaaxam fas yéene àndaat ak yéen ci tafsirul quran bi ñu mën a ànde ci biir weeru koor gi mbokk yi tey mooy su nekk sunu juróom benneelu daje tey nag ñuy dugg suuratu nasr saaru ndimbal waaw saaru ndimbal suuratu nasr mooy téeméereelu saar ak fukk ci téere bi téeméereelu saar ak fukk moom ay aayam ñetti aaya la moom nag madina la wàcce saar wi dafa ñëw di xamal yonent bi salawaatullaahi salaamu alayhi di xam le ni yonent bi salawaatullaahi salaamu alayhi liggéey bi mat na waaw li ko fi taxoon a ñëw mat na waaw te mooy jël lislaam dugal ko biir Makka dugal ko biir Madina waaye du yam Makka ak Madina mu génne fa dem Éthiopie wër ba continent yëpp ci àdduna bi yëpp daj lislaam àgg fa looloo taxoon na ñëw yonent bi sallallahu alayhi wa alayhi yàlla ni ko nag mat na waaw léegi yegg na fépp kon nag santal sa borom Seydina Omar ibnu Xataab wax nañu ni dafa jooy waaw wax nañ ni Seydina Omar ibnu Xataab dafa jooy waaw dafa jooy bisaar yuy wàccee moo Omar looy jooy fekk booba Abdullah ibnu Abbas di xaleel Omar bu mag ñi daan daje rek muy waxtaan ak ñoom di ca boole Abdullah ibnu Abbas mu nekk gone gu ndaw ba kilifa yi di ko jàmbat daan ni ngone si nga xam ne am nañ ay doom yu ko mag waaw bu ñuy dajeeg Seydina Omar rek bu ñuy dajeeg moom mu indi ko fi fu mu ko teg waaw léegi nag ba saar wi wàccee yonent bi sallallahu alayhi gaaral ko saxaaba yi Omar jooy ca daal di laaj saxaaba yi lu ngeen dégg ci saar wi ak kenn ku nekk ni ko maanaam saar wi kay leer na waaw mooy rek yonent bi sallallahu alayhi yàlla dimbali na ko dana ubbi Màkka léegi nag li ko dese rek mooy nay jaamu yàlla fu mu toll yonent bi sallallahu alayhi loolu la saar wi taxawee jëm ci wàllam Omar ibnu Xataab daal di geestu Abdullah ibnu Abbas boobu muy gone gu ndaw ci seen biir mu ne ko ndaxam lii nga dégg ci li ñuy dégg mu ni déedéet dégg naa ci leneen de mu ne day tegtale ni yonent bi sallallahu alayhi da mission bi mat na waaye dafay dem ndax képp koo xamante ni yóbbu nañ la ci bërëb ndax mission boobu bu matee rek dañ naan la jóge faa cay topp waaw amoon naa sànce bërëb sàngam sànce ba mat na lu ca des ñibbi waaw mu ngi noonu kon mu Abdullah ibn Abbas nee na yéen saa sallam dafa war a dellu ci boroomam waaw Seydina Omar ibn Xataab xoolaat mag ña ndax lii ngeen ma doon yedde ci moom waaw kii ngeen ma doon wax naan lu muy def ci sunu biir léegi ngeen xam lu muy def ci sunu biir mi ngi noonu moo tax kon suuratu nasri saaru ndimbal waa ngi nii moom de Makka la wàcce moom mi ngi noonu comme niñ ko waxee ay aayaam ñetti aaya la waaye moom mooy téeméereelu saar ak fukk bismillahi
ci turu buur bi lay tàmbalee wax ji ak jëf ji. arrahmaani moom mi xéewal képp ku nekk ci àdduna, waaye arrahimi moom mi yërëm ku ko neex ci àllaaxira. yàlla nee na fii nag taqdim la ñuy def xaddam lañu defoon ca suuratu xoreys, dañoo jógoon ni fal yaabudu rabba hadal bayt. tey nag dañ naan fa sabbih sabbaalal yow muhammad sallallahu alayhi wa sallam, muy ca alaaya ju mujj ja. kon mujjug saar wi la ñuy njëkk a firi soog a firi njëlbeen gi. dañoo wax ne fa sabbih sabbaalal sa borom yow muhammad bi hamdi rabbika, sàbbaal ga nga teg ko ci di sant sa borom, wastaghfirhu te nga jéggalu ko, ndaxte moom sa borom kat kaana nekk na tawaaban di nangu waa konu tuub. waaw kañ ngay def loolu mu ni saa jaa nasrullahi, ndéem nag léegi ndimbalal yàlla agsi na. waaw ndéem ndimbalal yàlla yagsi na léegi sàbbaalal sa borom. waaw sàbbaalal sa borom, del tudd yàlla foo toll. waaw di ko sàbbaal te di ko sant, di ko tudd foo toll, di ko sant foo toll, te itam di ko jéggalu foo toll. waaw dee ko jéggalu foo toll de. moo tax muy wax ne boo demee ci xaasiya dafa wax ne saar wii bi mu wàccee yonent bi sallallahu alayhi dëgg la daan na def ay subhanallah de, daan na def ay alhamdulillah, daan na def ay astaghfirullah. nee na waaye bi saar wi wàccee daf koo yokk. waaw di wax subhanallahi wa bihamdih, di wax astaghfirullah wa atubu ilayhi. nee na bi saar wi xasee wàcc ba ni ko ba wax lii rek fa sabbih bi hamdi rabbika wastaghfirhu, yéen saa sallam dafa yokk loola. moo tax mu ne fa sabbih sabbaalal bi hamdi rabbika, teg ko ci di sant sa borom ci sàbbaal googu, wastaghfiru te nga koy jéggalu, innahu ndaxte moom sunu borom kët kaana naka jekk mooy dafa masa nekk tawwaaban di nangu waa ko nu tuub. boo ne yàlla baal ma rek mu baal la. mi ngi noonu. kon lii yàlla nee na yéen saa salaam del def lii isaa jaa nasrullahi, ndéem ndimbalal yàlla dikk na, wal fatxu ak fatxu makka yéen saa salaam juddoo fa. waaw màggee fa, ñu ay noon génnee ko màkka muy lu metti lool, génne ci suuf si nga xamante ni fa nga mooy sa masxatu rësi, fa nga miine, fa nga xame lépp, ñu génnee la fa te amoo ci benn pexe. loola metti lool ci moom, waaye yàlla fayee ko nag fatxu màkka. ñu dem madina ba am doole, mu ànd ak jullit ñi ñëw daal di ubbi màkka, ñu nuñ koy waxee toj tax ya, duma yéefar ya, noddu ca kaw, kenn sañu caa teg baat. waaw mu ngi noonu. loolu moom kon fatx boobu mooy fatxu màkka. bu loolu ñëwee yàlla dimbali na yéen saa salaam ba mu ànd ak mbooloo, ba muy commencé ci benn ki ñaar, dem ba mu yàgg mu amum mbooloo ba mën a ñëw ña ko xataloon ba génnee ko màkka, mu jëw jël romance duma leen. waaw taxawal fa lam taxawal madina lépp mu dellu taxawal ko màkka. loolu mooy wal fatxu. bu ko defee yàlla ni war ayta naasa, ba nga gis nit ñi. waaw li ñuy wax am yuridu bihil xaas. waaw maanaam am joo xam ne xaas lañ ca namm, te mooy naas buñ ko waxee dafa mel ni nit ñëpp, waaye booba mooy yëfar yi màkk yi bañoon rek an naasa. waaw moo tax war ayta naasa mi ngi noonu. nga gis bu boobaa yëfar yi màkk yi yadxuluuna ak yeneen gox yi yadxuluuna ñuy dugg. waaw yadxuluuna ñoom ñu ngi dugg fii diinillaahi ci diine yàlla ji. waaw loolu de taadim la. fii diinillaahi néewul fii diinil islaam, néewul fii diini rek, waaye fii diinillaahi ci diine yàlla ji afwaajan def ay kuréel. nee na bu boobaa daal wax ji daanu na. loolu rek mooy sa moo la war, loolu mooy sa farata. aywa nag te tàggatoo xam ne nag laxas dell ca sa borom jalla jalaaluhu adda kamaaluhu jot na. kon loolu mooy fa sabbih bi hamdi rabbika wastaghfirhu innahu kana tawaaba. kañ mu ni isaa jaa nasrullahi wal fath, boo xamante ni ndimbalal yàlla ñëw na ak ubbi màkka ñëw, nga gis nit ñi kenn ku nekk jóge fenn di dugg ci diine ji. bu boobaa daal
luy jot na mbokk yi lii mooy suuratu nasr yàlla na borom bi jalla jalaaluhu defal ñu dégg ak topp lu ci leer jàpp na lu yàlla mbaa xam la it lu ci lëndëm gàtt xam-xam la ñàkk fasaaxa ñàkk matuk doomu aadama waaye leer rek lañ ci jublu waaye lu ci mën am ci yooyu ñun moom in uridu illa al islaaha mastata'tu wa ma tawfiqi illa billah wa axiru da'wana an alhamdulillahi rabbil alamin wassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh saar waa ngi noonu a'uudu billahi min ashaytaani rajim nee na suuratu nasri lii mooy saaru ndimbal màkka la wàcce moom de mooy téeméerilu saar ak fukk kon ñeent ci bëgg a des bu ko defee ay aayaam di ñetti aaya bismillahi ci turu buur bi lay tàmbalee wax ak jëf ji arrahmaani moom mi xéwal képp ku nekk ci àdduna arrahim moom mi yërëm ku ko neex ci àllaaxira nee na fa sabbih sabbaalal bi hamdi rabbika teg ko ci di sant sa borom wastaghfiru te nga jéggalu ko ndax innahu naka moom sa borom kaana nekk na maanaam kaana naka jekk tawaaban ak ab nanguwaa ko nu tuub la boo tuubee rek mu jéggal la kañ la mu ne saa jaa saabu dikkee nasrullahi ndimbalal yàlla wal fathu nee na ak fathu makka yooyu daal boo dajee ci yonent bi sallallahu alayhi yàlla nee na ko kon demal sabba sa borom di ko sant te koy jéggalu bu ko defee waraayta naasa bu boobaa da ngay gis nit ñi yadxuluuna ñuy dugg fii diinillaahi ci diine yàlla ji afwaaja di def ay kuréeli kuréel ñu tuub ba dem rek ñeneen ñëw tuub dëkk bu lislaam àgg ba daj rek benn dugg beneen mi ngi noonu ba tey mu daj fépp yàlla na borom bi jalla jalaaluhu defal ñu dégg ak topp assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu